أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين الذي خص شهر رمضان المبارك لإنزال القرآن هدى للناس وبينات من الهدى القائل وقوله الحق الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. سورة البقرة آية 120. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المنزل عليه قوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. سورة البقرة آية 185. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبي مبكي خريتي يجي نيب دي زيارة نيب دي لندوكيل تيوير وتدوي دي شهر رمضان المبارك. Di sante yalla subhanahu wa ta'ala, yalla mi warlul mujju rafet ni ko ragal, yalla ni yalla bawle ci ni ko ragal. Di sédé tay déggel le mom rek moy yello ñu jamm ko ci dégg mom borom bi amul bokalé jaadul yello ñu am kenn kuñ koy bokalel wala lenn luñ koy bokalé mom mi tan wéru koor jaglél ko waccé ci alquran alquran di njub ñeen nit ni. Allahu akbar. Yalla mi waxté lu mu wax dégg la. Yalla neena ñu ñu jox alquran ñu di koy jang deug deug ñang te moy limu laaj ci pass pass ñu gëm ko limu laaj ci seeni jikko limu laaj ci seen doxalin ak seen jëflante lepp di alquran. Yalla neena ñoñu ñoy ñi gëm alquran kon du jang mi kesse mais dang koy gëm jikko woko sa jëflante lepp di alquran sa digënté ak sa borom sa digënté ak sa soxna sa digënté ak sa borom kër sa digënté ak say njaboot sa digënté ak say dekkando sa digënté ak réew mi ñëpp sa digënté ak aduna bi. Ulaika yu'minuna bi. Yalla ne wama yakfur bihi képp ku weddi alquran bañ ko jàng yitti woo ko encouragé woo ko jàppale woo ñu koy jàng taxaw woo ko yalla ne nag ñooñu ñooy ñi perte aduna ñooy ñi perte alaxira yalla bu ñu perte aduna yalla bu ñu perte alaxira. Suratul baqara aya témir ak ñaar fu di sédé tay déggal na sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ngeen jimbinde yonente bu tedd boobu nga xam ne ci la yàlla wàccee alquran laaye yi yàlla wàcce ko ci moom
yalla ne wéru koor wi nga xamne ci les yalla wacce alquran les wacce alquran alquran di njub ñeel nit ñi hudan lin nas wa bayyinatin min alhuda ndax kenn ku ne yoon way dem kat boy so bo ci yoon di dem bëgg nga ñu won la fa nga jëm kon alquran moy woné fiñu wëra jëm fo xamne day jur yalla gërem leen aduna gërem leen alakhir kon alquran hudan lin nas wa bayyinatin min alhuda wal furqan yalla ne kon wer wi bu tero faman shahida minkum ash-shahra falyasum kep ku fekke terute wer wi nang ko wor bu la fekke nga febar be muno wor wala nga tukki be muno bolé ak wor yalla ne na nga xam ñaata fan nga am ca lola way lim ci deg mom mata bayi xel yuridu bil yuridu allah bikum al-yusra yalla lim nam ci yeen be tax muné bo febaré bul wor be tax be muné bo tukké bul wor da bëgg ci yeen lu jappandi fu seen xel fu ngeen tollu seen xel ne ci seen borom ngeen man ko jamm ni nga xam non la bëggé wala yuridu bikum al-usra bëggul ci yeen lu jafé mbokk julit ci suratul baqara aya 185 kon tombu waxtaan bi moy ngeenelu alquran ngeenelu alquran ñu ne ci wéru koor allahu akbar muy ñaari ngeenel ngeeneru wéru koor mais ngeeneru alquran mbokk julit buñ ko bëggee tënk dañuy tënn ñetti tombe yo xamne alquran bokk na ci limu gëne ci leneen luddul mom yoonte bi alayhi salatu wassalam di wax ci hadith abu hurayra mo netti ne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam neena ay nit duñu dajé ci barab ci neeg ci neegu yalla yi di jang alquran di ko jangalante ci seen biir luddul ne yalla dina leen defal ñeenti mbir yo xamne benn bu rek doyna waxtaanu bopam bi ci jek moy nuzulu sakina moy yalla day wacce ci dal day wacce ci ñom dal lolu benen la ndax alquran huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim yalla neena moy wacce dal ci xolu ñi gem yalla ngir renforcer sen gem yalla ci liñu gemon borom bi subhanahu wa ta'ala kon bu jekk bi moy nuzulu sakina ñaarel bi moy hafatumul malaika malaika yi dañ leen di pek jotay bobu ñettel bi moy nuzulu rahma wa khashyatuhumur rahma yalla dañ leen di mure yermandem ci fañuy jange alquran ak ñay jange alquran rawati na nak ci bir wéru koor allahu akbar bu ñentel bi moy wa zakarahumullahu fi man indahu rawahu muslim yalla di len tuddu ca nek ci ñom ngir bako len mais ngir di pukero motax yalla ne innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور يلا نيغا خام داني جانغ القرآن الله أكبر توب القرآن دي جيكو القرآن گم القرآن di dundu alquran rawati na ci bir wéru koor yalla neena ñooñu ak ñi nga xamne buñu jangé ba xam di muy def ci ñoom moy ñuy taxawal julité diko saxo ak ñeneen ño xamne yalla baxé na leen denk leen ay teranga ñu taxaw ñi jang alquran di taxaw ñi dolel alquran di dimbalé ñi dolel alquran yëkëti la leen yalla denk ci ay teranga ñu dikoy dello wat ci alquran mais diko dello wat fa yalla bëgg neen ko ko def lu ci yalla tek yarjuna tijaratan lam tabu mbok yi ku bëgg gagne ku bëgg am fexel be bok ci ñi ndax yalla neena ñom du yag mukk duñu soy ci aduna duñu perte ci aduna duñu perte allah yalla ci yalla boole yalla ci yalla boole suñu mbok abdullahi ja ak ñi melni mom mbok julit ñi ci taxaway bu rafet bi nga xamni mom la am ci alquran mais ci wa alquran mbok yi ci yalla li la yalla wax lum ci tek li yuwafiyuhum ujurahum yalla neena ma matalal len la nga xamne mom la len di terale ba pare wa yazidahum min fadli ma dalil len sama ngeenel mbok julit ni kon ngeenel alquran suratul fatiri aya 29 ba aya 30 bok na ci ngeenel alquran
alquran da ñew pour gënné nit ñi ci ay lendem yobbu len ci ben lèr lendemu rër lendemu sikisak lendemu jaxlé lendemu ñaka dal yobbu len ci ben lèr té moy lèru ngëm yalla lèru wétal yalla lèru am sécurité ak stabilité ak paix nga xamné jamm lay doon lolo té yalla bismillahir rahmanir rahim Alif Lam Ra Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nur Yalla nena Alif Lam Ra Yalla xam lamu nam ci bat yoy ab tire ngok bo xam Yalla nena mako wacc ci yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam luko tahajjub pour guéné nit ñi ci ay lendem yobul len ci ben lèr kon alcorane bok na ci guéné lam moy guéné nit ñi ci ay lendem guéné len yende mu jaxlé lendemu sikisak rendé mu rër yobul len ci ben lèr buy tax ñu dundu bu neex ci kaw suuf ëlëk ñu tassé ak seen borom mu gëreem leen yalla nañ ko yalla boole defal sourate ibrahim aya 1 ñaarël bi alcorane bok na ci liko ci bok na ci guéné lam li ñu tuddé islahu zatil bayn moy défaré digënté yi défaré digënté yi bo sét lo alcorane kon fepp fu nit amé conflit rek alcorane da ñëw pour régler conflit bobu ci anam ba gëna déppok li yalla bëgg subhanahu wa ta'ala motax yalla né fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin yalla néna ragal len yalla té ngeen défar sen digënté Allahu akbar kon alquran da ñew bokk na ci ngeenelam moy defar digeunte ben conflit baña am ci ko souf ben conflit baña am ci digeunte nit ñi kon defar sen dig ragal top ragal len te ngeen top len yalla te top yonent bi budé gem ngeen yalla suratul anfal aya ben bu ñettel bu mujj bi moy alquran da ñew pour gindi nit ñi gindi jinne yi kon yemul ci nit ñi kesse mais même jinne yi Allahu akbar motax yalla ne in hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati an lahum ajran kabira surat al-isra yalla neena alquran bi lepp lu ngeen soxla ci teranga aduna teranga alakhira la ca gëna bax la ca gëna jup ci lay jëme nit ci lay jëme doom adam lillati hiya ahsan lillati hiya aqwa ba par bi yam fofu mais begal ñi gëm yalla rawate na ñu ne ci bir wëru koor begal leen ne yalla denca ne leen teranga bu mag suratul isra motax jinni bañ ko diggé yonente bi lim ñu wax alquran bismillahir rahmanir rahim قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا الله أكبر يلا نينا يو يونتي بي وخال ني مبولو تي اي جين يو بري ñew nañu di déglu alcorane bi ngay jang dañ ko déglu mais yemu ñu ciat mais dañ ko déglu paré def déclaration bu doon ci lamagne jamayo da ngay nañu def conférence de presse luñu wax inna sami'na qur'anan ajaba ñun day dégg nañu alcorane bu yéme alcorane bo xamné yemul ci yéme kessé yahdi ila ar-rush day jëm ci njub kon ci ñun day amatuñu soa amatuñu fa amanna bi gem lañ ko teyit du yag muk wala nushrika bi rabbina ahada du yag muk bañu bokale suñu borom suratul jinn mbok julit ni lolu moy li am mais demal ci suratul aqaf wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinn yastami'una al quran falamma hadaruhu qalu ansitu فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين يلا نينا مبولو مو بري ньо ньо دون دغلو يونتبي عليه الصلاه والسلام جانغ القران
xam nga mbolo buñuy and di dox di dem fenn buñuy yegg day and ak groupe ñi jitu won nak ñoni e in situ dal len xerew li len dal len dal len jinné ñoy wax de ba yonenti bi jangé ba paré kenn ku ne da delu sa kër dajalé sa njabot say soxna say dom say dekkendo nga dajalé len di len war sa yuma tollo won fi damay nan fi lañu wuté jinné yi ñun dañuy dem ci ay conférence digéné duñuy dem njabot ñu bari duñuy dem buñu démé dañ fay dégglé lélék sax ñu alu fofu lélék sax ñu daanu buñ ñëwé ci kër yi fekk fi njabot ci demuñu won mu melni dara xewul or que ni jinné bañu dégglo alcorane wallaw ila qawmihim mundiri kenn ku ne da déllu dem dajalé sa njabot di len war qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'd musa dajalé sa njabot e yeen samay mbok yeen samay nit ñun kat degg nañu alquran buñu waccé tay ci gannaaw yonti yalla musa alquran boxne yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim alquran bo xamni kep ku bëgg degg bo ci jëmé mu won la nan ñuy do so bo ci degg waye tam dila tek ci siratul mustaqim ya qawmana ajibu da'iya allah wa aminu bi يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم الله أكبر جيني نيو واحد اي ين سمي نيت وي لين ووتا بي يالا تي نين گم كو جيفي كو بو نين كو ديفه يالا دنا لين ديفال تيرانغا بالين سيني بكار اك سيني نياوتيف بي بر موسل لين تي بوغل بو مت جيني نيو واحد ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الارض وليس له من دونه اولياء اولئك في ضلال مبين الله اكبر القران غوك بوك جوليت ني القران اك نيتي تومبام تي نينيلو نيت نيت يوي بي تي جيك موي اخراج الناس من الظلمات الى النور ñaarel bi moy liñu tuddé islahu zatil bayn ñettel bi moy liñu tuddé hidayatul thaqalain al ins wal jinn soppey xariti teyit lolu jinné am ak nit ñi am ko ak ñu wuté yéferu makkay yéferu makkay lu lañu waxon moy wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha al qur'an wal ghawfi la'allakum taghlibun surat fussilat yeveru makay dañ ñewon alquran bi bu ko ken deglu bu len ko jang bu len ko jangal sen jabot bu ken am jotam xam nga ni ñuy def nañu encourager po nañu encourager tiaxan ci rew mi be ñepp po be duñu dal alquran même rawati na ci bir wéru ko alhamdullilah be amé ay julit yu taxaw di dimbali alquran di dimbali wa alquran be alquran ñewat ay sénégalais dañuy ñew xéetu compétition bu né amna fi mais coupe du monde musu am mais coupe du monde ci alquran amna coupe d'afrique ci alquran amna yalla yalla dolel yalla yalla dimbali ñi jappalé alquran kon ñu ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp di ndokel ñepp ci koor gi yalla na bu mu doon suñu kooru mujju li ci yalla diggé lepp ci yiwu defaru aduna ak al-akhirah yalla nga ko yalla boole defal sen mbokk sen xarit imam abubakar fay mo ñewon doon len fatali ngeenelu alquran mbokk julit yi rawati ñu ne ci bi wéru koor yalla tan wéru koor jaglél ko wacce ci alquran kon yalla yalla doli jamm ci suñu rew yalla na fi yalla doli dal yalla na fi yalla doli karanga yalla yalla saxal jamm joju be buñ fi gis safan buñ ko fi degg wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.